salaam mbokk yi tey nag buur àll bi yëpp war nañu ko semaine a ngi nii ñoo ngi fii di xool fii moom defe naa dara nekkatu fi. waa gis nga li may seen fële dafa mel ni kër la de waa ñu dem buur kërug lëmm ci digg àll bi ñeme nga faa dem. waaye am naa ay gan waay samay mbokk na ngeen def déet waay bu leen daw bu leen dem. Samb mii nag mu ngi doog a wuutu papaam ci nguuru dëkk bi moom nag bëgg bi mu bëgg dëkkam da koy jaral bés bu ne day solu ni nit ñi dugg ci rukkurukaan yi di xool lan la waa dëkkam bëgg. bi mu wëree dëkk bi nag ba gisul dara ci la tàmbalee dem ci àll bi di xool ndax dina am lu mu gis ci àll bi nag toog nañu une semaine di fa wër ba yàlla def tey jii ñu seen benn kër gi ci digg àll bi ñu ubbee nag ba gis nit bu doy waar bii ci lañu tiitee moom ak ministre am. Samba bii nag di buur ak ministre am bii bi ñu gisee nit kii ci digg àll bii ci lañu tiitee nekk di daw ñuy di daw ba muy mot ay waxtu foofu ñoom xoolatuñu sa fan la yoon bi nekk xamatuñu sa ban boor lañu bàyyi seen fas yi ak seen bagage yi li ñuy daw yépp Samba mi di buur mu ngi xalaat di ne li ñu gis lii moom lan la war a doon nit kii lu tax yaramam bi mel nii xam naa ne que nit mën na am yaram bu ñuul walla bu weex waaye yaram bu mel ni uul musuma ko gis fenn te nit kii tamit lu tax këram bu yànj bii nekk ci digg àll bii moom kese mu ngi ne man dama war a dellu walla waruma dellu man de lu ma fi indi woon mooy xam lan moo xew ci sama dëkk waaye kii defe naa ne ka du nit dañu nekkee di daw ba ñu gis benn garab ñu daldi soog ci suufu garab bi ci ker bi ci la ko ministre am bii daldi newe Samba defe naa ne ka dañoo war a dellu foofu ndax kat yow lu la fi indi woon mooy xam lu xew sa dëkk kii gàttandu bim ñu gàttandu defe naa ni du nit ku bon ci fi muy waxee noonu nag la Samba daldi jëlee loxoom dugal ko ci poosam mu fàttaliku ndeko ni mu doon dawee posetam dafa wat te posetam boobu warul tàkkaloog moom ndax moom bi mu nekkee buur biddéew biñ koy jox ci biir la nekk te biddéew boobu mooy wane ne que moom mooy buuru dëkk bi mooy tax que duñ ko def dara mooy tax que duñ ko agressé mooy tax que mën na def ci dëkk bi walla mën na dugg ci dëkk bi walla mën na dem fu ko neex te duñ ko def dara biddéew boobu rekk mooy wane que moom mooy doomu buur bi moom mooy buur bi léegi foofu fitam bi mu ngi tëb tiit na mu ngi lox muy xel ñaar waaye ci la toogee mu xalaat mu ne sama poset bi li mu wadd foofu mooy ka dama war a dellu ci kër googu ci la waxee ministre am bii doon xaritu papaam que nañu dellu ci kër gi ci lañu teguwaatee ci yoon bi daldi dellu ñuy dox di dox ba ñu eggaat ci kër gi ñu daldi fëgg boobu Samba li muy fëgg yépp fitam bi mu ngi tëb bi kooku ubbee nooyi sa mënu ko def
waaye nit ki bii yoon bi mu ubbee dafa gaawantu jëm ci ñoom téye seeni ñaari loxo ne leen bu leen tiit man Moussa laa tudd nit laa ni yéen sama yaram bi nu mu mel nii feebar kese la du dara bi mu waxee loolu ci la doomu buur bii di Samba daldi noyyiwaat bu baax mu ni ko tamit bi ngay daw am na sa benn poset bu wadd for naa ko xooluma nag li ci biir egsi leen ci biir ñu may leen ndox ngeen naan ma jox la ko ci la Samba newe kii kat ku maandu la may nduro ndax xam naa ne su fekkoon ubbi na poset bi dina ma nee buur ba tey xamul ne ka man maay buur dëkk bi ci lañu duggee ci biir kër gi bi ñu duggee ñu daldi waaru mu nekk kër gu rafet kër gu luxe lépp moo am ci biir ñu décoré ko décoré bu rafet kër gi di xeeñ lu neex set ñu daldi toog ci saal bi ci la xale bu góor bii di Moussa boroom yaramu uul bi daldi woote ci lañu gis benn xale bu jigéen bu muuru di doxin bu rafet bu teey di daldi ñëw ci ñoom waaye nit ki bi mu ñëwee ba muureeku li mu muuru woon foofu doomu buur dafa bëggoon daanu xëm ndax li mu gis lii daf ko waar foofu mu tiitaat di lox ba muy bëgg a saw ci tubéyam xamatul nu muy def Samba daldi ne ay man ci lan laa dugg xamoon naa ne nit kii ma gis ak yaramam bii ak li mu dëkk ci àll bii moom kese munul nekk nit man maa ngi wax moom ka dafa doy waar may wax mu may wan leneen lu gën a doy waar nit bi ma wan bii moom mooy lan xale bu jigéen bi ci la muuñee daldi siiñ bëñ yi Samba gën a tiitaat mu daldi koy tàllal potu ndaa bi mu yore woon mu daldi sëgg ci tànkam ne ko dalal leen jàmm ci sama kër ci lañu naanee Samba mu ngi tiit foofu bi muy naan sa xamul li muy naan li lan la xale bu jigéen bi mu waxee ak moom nag ba nuyu ko mu gën a tiitaat ndax baat bu sedd baat bu neex baat bu teey bi mu dégg musul woon dégg walla gis muy woykat walla nit baat bu neexee ni waaye li ko gën a waar ci xale bu jigéen bi mooy rafet bi mu rafet kooku bi mu muree ko ba mu xippi bëti xool ko ba mu gis bëti bakkan yi gémmiñ gi yaram bu liis bu rafet bi mu yore ak rafet bi mu rafet ci la daldi waaroo di lox ndax moom kat daal na gis ay jigéen waaye musul gis lu rafet lu mel ni te musul woon xalaat ne ka rafet dina toll fii Samba daldi waaru ci noonu nag la nit ki ak jabaram nekkee di leen toppatoo ñu may leen ñu lekk ñu naan ñu dalalal leen nekk di waxtaan ak ñoom ñu kontaan loolu ba benn waxtu nag ci la Samba profité mu daldi ne nit ki man de dama bëggoon xam lu tax nga dëkk ci àll bi yow kese ak lu tax tamit sa soxna si mel nii ndax kat man musuma gis nit musuma woon sa xalaat que nit mën na mel ni ci la Moussa bi nga xam ne yaramu uul la yore daldi muuñ daldi na man de maa ngi doon xaar nga laaj ma laaj bi loolu dama la ciy sawar a tontu ci la ko Moussa daldi nettalee li mu ne ko man ci dëkk nangam laa dëkk waaye dëkk boobu dama nekk nit buñ fa ràññee ndax samay waajur
sama papa ak sama yaay dañoo dem ba mag ñu doog a am ay doom muy man ak sama benn seex bu jigéen. sama papa dafa nekkoon nit bu am alal, moo ëppoon alal ci dëkk bi ñëpp ba ko fa xamoon. kër rek ci suñu dëkk ba yoroon na fa lu ëpp juróom fukk, waxuma la nag ay boutique luy ma téeméeri boutique ak yeneen liggéey yu mu yore woon, ay tool ak yeneen. moo tax dëkk ba moom moo doon nit à part buur ba buñ fa gënoon xam ak buñ fa gënoon naw. ci noonu nag nee na moom ak seexam bii bi ñu juddoo ñu daldi leen teg fi nga xam ne mënuñu fa teg benn nit, ndax yaayam ak papaam gëmewuñu leen woon. ñu daldi leen reewal gàtte leen, lépp lu ñuy bëgg loolu lañ leen di defal. saa yu ñu yeewoo dañuy toog ñu ne laaj leen tey lan ngeen bëgg ñu defal leen. ci noonu nag bi ñu demee ba am fukki at moom ak seexam bi, benn fan papaam ak seexam nuñ doon àndee di dem seen école ci lañu accidenté, ñu daldi gaañu. nee na ci noonu yaay ji daldi wéet, yaay ji nag gën ko reewal moom mi desoon mi di Musa. yaay ji lépp lu mu ko doon defal benn mu koy defal fukk. ci la màggee nag ba mu nekk xale bu góor. bi mu màggee moom coono àdduna xamu ci dara. bi mu juddoo ba tey lépp lu mu bëgg dañ ko koy defal, lépp lu mu laajte ñu defal ko. moom lan la xam rek, guddi jot mu dem boîte ànd ak ay xaritam di dépenser xaalisam, di ànd ak ay xale yu jigéen di leen jox xaalis, di dawal ay auto de luxe, di noos, di dem ay plage, di dem voyage, di def lu ko neex. loolu rek moo doon dundam. ba yàlla def benn fan yaay ji ñibbi si ne ko boppam day metti. yaay ji di yuuxu di ne boppam day metti. nee na ci la jëlee yaay ji mu daldi ko yóbbu hôpital. bopp yaay bi nag nee na ñu faj ko façon faj bu ne mënuñu fexe ba bopp bi tane. ci noonu nag alal bi ñu yore woon yépp presque daldi dem ci li ñu doon faj yaay ji. yaay ji tëdd luy mot 3 at. ba yàlla def yaay ji daldi gaañu. bi yaay ji gaañoo mu daldi koy dese benn boutique ak benn kër, mooy kër bi ñu dëkkoon kese. moom nag ak dund bu mu tàmmoon mu daldi wéet, daldi jaaxle. ci la laajee benn xaritam nan la war a def. kooku ne ko boutique bi nga yore bul ko loué, bul ko def dara, yow demal nga liggéey ci, ndax kat loo gis benn lay commencé, te am nga kër, am nga foo liggéeyee, loolu mooy lépp. nee na ci la newee bon léegi moom day dem jaay ci boutique bi, tee këram, bàyyi dund bu mu doon dund. waaye moom tàmmul coono. boutikam bi day tëdd ba mu naaj mu daldi dem ubbi ko. bu ubbee client buy ñëw di jënd su ko joxee prix du waxaale. su ubbee 30 minutes mu daldi tëj boutique bi. ci noonu boutique bi di daanu ba foofook weer lu mu yore woon yépp mu perte ko. faf mu tëj boutique bi. léegi nag mu dese ko seen kër kese, mooy kër bi mu dëkk. foofu mu waaru, moom mënul toog te yorewul xaalis. ci la newee xaaral ma jaay kër gi. mu daldi jaay seen kër gi. mu am ci luy mot 300 millions. 300 millions yooyu ci 1 semaine la ko lekk. mu dese ko 100 junni. bi mu demee ba mu dese ko 100 junni nag ci la ko benn nijaayam ñëwee ci moom daldi koy ne Moussa, xamal ne que ni ngay dundee nii àdduna du noonu. àdduna kat nit dangay xalaat ëllëg, ndax kat danga war a takki jabar, danga war a am jaboot. te yow gis naa ne que di nga doon dundee bi nga nekkee ba xale, yow noonu nga continuer. sa kër gi li nga ko jaay yépp 1 semaine jeexal nga xaalis bi yépp.
fexeel nag ba téeméeri junni yii nga yore nga liggéey ci te dëkk bii xam naa ne mënoo fi toog ndax dund bi nga fi tàmm boo fi toogee loolu rek ngay def dangay génn dëkk bi nga dem beneen dëkk xaalis bi nga yore nga xooloo ci liggéey. nee na guddi boobu yépp nelawul bi mu yeewoo mu daldi dajale téeméeri junneem war ci fasam daldi génn dëkk bi muy dem di dem ba ngoon jot mu daldi jot benn dëkk bu ndaw ci noonu mu daldi dajeek benn màgget mu daldi nuyonteeg moom jaama santeeg moom mu daldi koy wax li ko fa indi mu nettali ko tamit dund bi mu doon dund. ci la màgget bi daldi muuñee ne ko yow defe naa ne ko war naa la mën a jàppale. kooku daldi koy ne yow xam naa ne dund bi nga tàmm munoo liggéeyal kenn dara rek nga mën a def mooy nga am sa liggéey bopp. man am naa sama doom bu góor moom am na benn boutique bi mu yore boutique boobu dama la koy jox ndax man yor naa ab tool sama doom bi dem foofu. boutique boobu nag ci wetu géej bi la nekk te boobu dina la arranger ndax géej bi foofu ay dàll la ñuy jaay ay yére ak ay affaires yi nga xam ne ci géej bi lay jóge te loolu prix bi ñépp même chose la ñuy jaay amul waxaale amul dara. su ko defee yow soo xëyee puisque da nga bëgg ay noos ay plage ay kii ak yooyu di nga gis touristes yi nu ñuy defee foofu nga leen di xool. mu daldi remercier paa bi nag ne ko ñëwal ma dalal la sama kër su ko defee tamit saa yu suba jotee man dinaa la yee bu ko jaree tamit ma ñëw di la wéttali sa boutique. ci la demee kër paa bi mu dëkk fa ba yàlla def mu ubbi boutique boobu mu metti loolu nag ci moom ndax moom coono tàmm ci dara waaye muy muñ di liggéey ba muy nekk juróom benn weer. benn bés nag ni mu toogee ci butikam mu jékki-jékki gis benn nit di romb di dem di ñëw kooku ñëw ba ci buntu butikam rekk taxaw fixé di xool. kooku taxaw di xool ba moom mu ko tàmbalee tiit mu daldi ne salaamaaleykum sëñ bi dafa am loo soxla. nit ki faalewu ma loo soxla kooku faalewu ko. sëñ bi yow laay waxal de lan nga bëgg ma jaay la kooku faalewu ko. fu mu jógee ci siis bi mu toogoon bëgg a jëm rek kooku tàllal ko loxo ne ko coquillage. Moussa daal di gëstu ne ko coquillage man jaayuma coquillage man gis nga ay dàll ak ay yére ay kii laay jaay mu ne ko coquillage bi laa wax. Moussa daal di gëstu mu ne ban coquillage la kii di wax mu daal di xool kooku fi muy tàllal loxo ndekete moom benn fan niñ ko doon indalee marchandise dafa am benn coquillage bu ndaw bu ci àndoon mu teg ko noonu ci étagère bi mu ne coquillage bii ngay wax balaa muy pare wax kooku daal di koy ne wax ma ñaata nga bëgg ma fay la ci. Moussa daal di muñ muy ne kii moom day caaxaan walla caaxaan 1 million 10 millions 100 millions soo bëggee ma yokkaat ko. Moussa daal di waaru mu ne waa man kii dafay caaxaan walla dafa nekk di ma tooñ walla kii lu muy def nii man kii daf ma yàpp kii xam naa ne wóor na ma ne que dafa xam man fu ma jaar moo tax mu ñëw di ma tooñ. nee na moom mu daal di tourner toogaat ci seesam nit ki fërëx dugg ci biir taxaw ne ko yow téeméeri millions yi léegi yokku naa ko fukki yoon. Moussa ne ko ay sëñ bi
soo bëggee yokk naa ko 2 fukki yoon. Moussa sonn ci wax bi mu ne ko waa léegi jox ma. fi muy waxee loolu rek mu gis nit ki di waaxu di génn ci boutique bi mu ne nii kay la mën a doon man kay yéex naa wax lii. fi mu sëggee siggiwaat mu gis nit ki ñëw yore benn saako di ko diri ba mu ñëw ba ci taabal bi ne fa bàpp saag bi. Moussa di ko xool mu génnee xaalis tàmbalee di compter muy compter di compter téeméeri million benn yoon téeméeri million ñaari yoon ba mu nekk 2 fukki yoon luy mot 2 waxtu nit ki nekk di compter xaalis. Moussa foofu mu ngi lox mu ngi tiit muy ne kii lu muy def nii. kooku ko bi mu compter ba mu mot ne ko jox ma coquillage. Moussa ak lox fitam bi mu ngi tëb ci la jëlee coquillage bi mu daal di koy jox nit ki rek kooku di waaxu. Moussa nag non taxawal yow coquillage bi lu tax nga ma ci jox lii nu mus firi. balaa muy paree nit kooku daal di xàqataay daal di koy ne wuyu ma fi coquillage bii soo xamoon lu ci nekk doo ma ko musa jaay. nee na kooku bi mu ko waxee loolu moom ak tiit bi mu tiit dafa mel ni dafa am lu mu yëg lu jóge ci tànkam di yëg ci kaw boppam bi. ndekete boobu daretam bi moo nekk di yéeg. nee na mu xool yaramam bi mu gis que yaram bu ñuul la nekkoon. ci la tàmbalee di jël uul ci la yaramam bi nekkaate yaram uul ndax tiit bi mu tiit. nee na foofu ak tiit bi mu tiit bi mu sëggee ba siggiwaat mu daal di xool gis ne que nit ki dem na. mu daw génn boutique bi xool foofu yépp gisul kenn. mu daal di laajte benn nit bi nekkoon foofu mu ne ko man am na nit bu duggoon léegi sama boutique dafa génn fu mu nekk. kooku ne ko kooku kay génn na fi di daw ak xel yu metti yéeg na ci otoom dem na. Moussa gën a tiit moom mu duggaat ci butikam daal di dajale xaalis bi def ko ci saak. mu ne kii xam naa ne que dafa nekk di ma nax xaalis bii dama ko fiy teg ma xool xam naa dina delluwaat. nee na bés boobu loolu rek la nekk di xalaat. butikam bi daf ko guddee tëj nit kooku ñëwaatoo. saa yuy xëy mu indaale xaalis bi di xaar nit ki delluwaat ba yàlla def at jàll. bi at bi jàllee ci la Moussa ñëwee ci paa bii ko dalal mu daal di koy wax lu ko dal. kooku daal di koy ne yow kay nit kii bi mu la newee que coquillage bi soo xamoon lu ci nekk rek waroon nga xam ne que yow danga ko daf la ko jaay. te tamit xam nga ne kat alal bu doy noonu nit di ko bàyyi noonu nit di dem bu fekkoon da lay nax ci saa si day dellu si waat. ci la jëlee ci alal bi mu daldi ci may paa bi ak doomu paa bi. mu ne paa bi bon kay léegi mënatuma nekk ci dëkk bi ndax boobu dëkk bu ndaw la woon. ci la jëndee otoom daldi tegu ci yoon bi di wëri ban dëkk la mën a dëkk ba mu mën a dund même bu dee ci lu ndaw ci li mu doon dund bu njëkk ba. noonu la nekkee di dem di wër ba yàlla def mu gis benn dëkk bu mag. Moussa nag mu yaram wóor bi mu eggee ci dëkk bi ba mu xool ko mu nekk dëkk bu rafet bu meññ mu gis fa ay gratte-ciel ay immeuble yu yànj kër yu rafet tali yu yaatu mbedd yu liis nit ñi dëkk bi lumière yi mu am ay espace vert mu am ay espace yi nga xam ne xale yi dañ fay foo mu am lépp li nga xam ne que nit bu bëgg loisir wala bëgg dund bu neex dina ko fa gis. xolam daal di sedd ci la newee ci xelam dëkk bii de xam naa ne que dinaa fi war a mën a dëkk. ci la nekkee di wër muy dox ci dëkk bi di xool boutique yi
di xool nit ñi di xool mbedd yi xolam di gën a sedd ba yàlla def mu seen luy mot téeméeri oto dajaloo ci benn bërëb mu seen tamit ay fas mu xool bu baax mu gis tamit ay nit yu bari nekk ci bërëb boobu ci la newee lële may seen xam naa ne kër gi war na am du fa xew ci la nekkee di dox ba mu jege kër gi bi mu jegee mu gis ay góor rang luy mot téeméeri góor rang bu gudd bu jëm ci benn kër mu xoolaat ndeyjooram mu gis foofu tamit ay xale ak ay jigéen rang foofu bi mu xoolee kër gi mu gis benn màgget bu sol yére yu weex toog ci tappeem yore kurusam di wét toog ci buntu kër gi luy mot fukki gardien daal di koy wër ci la newee ci xelam xam naa ne mag bii toog boroom xam-xam lay doon moo tax nit ñi rang fii pour bëgg a dugg ci kër gi ci la gëstoo ci ginnaawam mu daldi seen rang bi góor ñi rang benn xale bu góor moo nekk ci ginnaaw ci la nekkee di dox ba mu egg ci xale bu góor bi mu daldi koy nuyu Moussa daldi koy ne dama bëggoon xam kër gii lan moo fi xew ak ku góor kii lan lay def ba yéen ñi ñépp ngeen bëgg a rang dugg ci kër gi bi mu laajee xale bu góor bi ni mu def kanam gi mu daldi koy jaaxal kooku mel ni ku waaru kooku taxaw tuuti daldi koy tontu ne ko yow moom ku la gis xam na ne dëkkoo fii fu sori ngay war a dëkk ndax kat laaj bi ma laaj kenn laajatu ko fi kër gi li fi xew mën naa ne dëkk yi fi wër yépp àdduna bi yépp sax xam nañ ko ndax waxu kër gi dañ koy dégg Moussa daldi koy ne li nga wax di dëgg la fi ma jóge sori na ci la ko xale bu góor bi daldi muuñee ne ko ñetti xale yu jigéen yi bi mu waxee loolu Moussa daldi waaru léegi Moussa ne ko ñetti xale yu jigéen yi lan lañuy def xale bu góor bi daldi muuñaat ne ko dara rek laa la mën a wax bii mooy sama ñetteeli yoon may ñëw fii pour mun a dugg ci kër gi te saa yu ne damay rang luy mot weer bi bu jotee il faut ma dellu suñu dëkk ndax dafa am liggéey bu may toppatoo bii yoon demaa ngi ñaan balaa weer bi di jot mu mun a dugg ci kër gi pour xam ñetti xale yu jigéen yooyu man mii ci sama bopp kumpa la ci man moo tax ma rang fii bi mu waxee loolu Moussa daldi gën a waaruwaat mu ne xelam xale yu jigéen yooyu moom ban xam-xam lañuy war a am lan lañuy war a mën lan lañuy war a def ba mu jaral ay mag ay xale toog ay weer di rang pour dugg ci kër gi moom it mu ne su sooba yàlla man de bëgg naa ko xam ci la ko xale bu góor bi newee waaye fii soo fi bëggee dugg danga war a yore xaalis bu takku ci la Moussa muuñee mu daldi xool saagam bi mu gis ne que mu ngi yore xaalis bu bari xolam daldi sedd mu ne man kay maa ngi doon wër nan lay dépensoo sama xaalis bi ndax kat dund bi ma tàmmoon gëj naa def lu mel noonu defe naa ne que fii dinaa fi am lu ma sedd sama xol Moussa nag ci la ñëw daldi taxawu ci rang bi ci ginnaaw mais ni mu taxawee noonu ndekete am na benn gardien bu ko séen kooku bi mu ko séenee yaram bi nu mu mel kooku nekk di ko woo ci la ko xale bu góor bi newee yow de dafa mel ni gardien bee yow lay woo Moussa ci la génnee ci rang bi daldi jubali dem ci xale bu góor bi mu ñëwee ba egg ci gardien bi kooku daldi koy nuyu ne ko man de dama la gis nga daldi may jaaxal moo tax ma woo la ndax kat ñun suñu kër gi façon nit bu ne dafiy ñëw dañ fiy gis nit yu ñuul nit yu xeereer nit yu weex waaye nit bi nga xam ne yaramam dafa mel ni uul maa ngi koy doog a gis yow moom ban dëkk nga jóge Moussa daldi muuñ daldi koy ne man de nit laa njaay ni yow sa yaram bii nu mu ñuulee noonu la sama yaram ñuulee feebar bu ma dal rek la waaye du leneen te ci àdduna bii laa dëkk bi mu waxee loolu nag ci la ko gardien bi newee bon yow danga feebar bon kay yow waroo rang bon ñëwal taxaw fii sama wet
am na ku fi dugg depuis démb saa yu génnee man dinaa la dugal. Moussa daal di kontaan mu ne ci xelam man mi waroon rang ay weer kii nee na ma damay dugg lii kay dama ciy sant yàlla. ci la sëggee ci montram mu xool mu gis ne que midi moo jot waaye fi mu taxaw foofu seconde bu jot ak minute mu jot mu nekk di xool montram ba yàlla def 3 waxtu jàll. 3 waxtu yooyu bu mu jàllee dafa mel ni ci moom 3 weer ndax yàkkamti bu mu yàkkamti woon dugg ci kër gi. ci la jékki-jékkee rek dégg ku fël buntu bi mu gis benn xale bu góor ñu koy diri. ñaari gardien ñu ngi téye loxo yi, kenn ki téye loxo càmmoñ bi keneen ki téye loxo ndeyjoor bi. ñu koy diri xale bu góor bi di yuuxu di leen ne bàyyi leen ma mayaat leen ma 1 minute rek doyalu ma ci li ma gis li. Moussa daal di gën a waaruwaat mu xool xale bu góor bi mu gis mu ngi sol yére yu rafet même dàll yu mu soloon ñu ngi ci def ay pepp or mu xam ne que kooku borom martaba la. mu gën a waaruwaat mu ne fii kat li fi nekk doy na waar bu mu jaral góoru lëmm ñu toog di ko diri nii muy yuuxu muy ne dafa bëgg a delluwaat ci biir. Moussa daal di gën a yàkkamtiwaat dugg ci kër gi. ci noonu ni muy xalaatee la jékki-jékki gis ku dóor ci mbaggam mu gestu muy gis mu nekk gardien bi ko newoon na ñëw ci wetam. kooku daal di koy ne nañu dem ci biir. ci la toppee kooku ci ginnaawam ñu ñëw ba ci benn buntu bu mag. kooku daal di koy ubbi daal di koy ne léegi yow duggal man ma dellu sama place. Moussa daal di dugg ci kër gi mu nekk kër gu yaatu ci biir bu am ay garab yu rafet mu am bâtiment yu rafet muy xeeñ lu neex mu gis ay chaise ay lépp ci biir kër gi mu nekk kër gu rafet. waaye fu mu nekkee di xool kër gi ci la jékki-jékkee mu seen benn xale bu góor bu njool bu am yaram daal di ñëw ba ci wetam ne ko gan bi na nga def. bi ñu nuyantee ba pare nag kooku daal di koy ne fan nga jëm, kan nga bëgg a gis, ku mag ki, ku yem ki walla ku ndaw ki. ci la ko Moussa newee ku mag ki, ku ndaw ki ak ku yem ki lan moo leen wute. xale bu góor bi ne ko gis nga néeg bee ngay seen dangay dem nga taxaw ci fenêtre bi. soo xat taxawee ñoom xale yu jigéen yi 1 minute nga am gis leen. waaye bu nekkee ku mag ki 20 junni ngay fay. bu fekkee ku yem ki 50 junni ngay fay. waaye bu fekkee ku ndaw ki 1 million ngay fay. Moussa ne ko lan 1 minute rek laa leen war a gis mu ne te danga leen di seen. bi mu waxee loolu Moussa gën a waaruwaat mu ne waaw ci xelam xale jigéen yi moom ñoom lan la ñuy war a def. xëy na dañoo yore xam-xam, xëy na dañuy soppaliku. man de jaaxal na ma lan la ñuy war a def. mu gën a yàkkamtiwaat. ci la Moussa muuñee daal di koy ne damay dem ci ku mag ki. xale bu góor bi daal di koy ne léegi mën nga dem ba ci fenêtre bee. soo demee ba fëgg rek dinañ la ko ubbil. buñ la ko ubbilee dangay taxaw nga xaar di nga gis buntu bu mu janool mu daal di ubbeeku. su ubbeekoo di nga gis xale bu jigéen bi génn foofu. ci noonu la Moussa jubalee ci bâtiment boobu muy waaxu yi nga xam ne musu ko def bi mu juddoo ba mu màgg ba yàlla def mu egg ci fenêtre bi. bi mu eggee mu fëgg comme kooku nu mu ko waxee woon ñu daal di ubbi fenêtre bi. ci noonu benn nit fekk mu ngi ci biir kooku ne ko léegi xaaral léegi nga gis buntu bi daal di ubbeeku. Moussa mu ngi taxaw janoog buntu bi muy xaar mu ubbeeku. foofu fitam bi mu ngi tëf mu ngi tiit muy xalaat moom lan la war a gis li nga xam ne que dina jaral nit ñi rang boobu. ba yàlla def mu gis buntu bi ubbeeku. waaye buntu bi bu mu ubbeekoo ba mu seen xale bu jigéen bi mu seen ko muy dox di ko jege. Moussa gën a tiitaat fitam bi di tëb ndax kat li mu gis daf ko waar. ndax xale bu jigéen bi rafet ak jekk bi mu jekk. moom kat dundam façon jigéen bu ne ànd na ak moom waaye jigéen bu jekkee nii walla rafetee nii musul woon xalaat ka am na ci àdduna.
maanaam moom jigéen bu gën a rafet bi mu àndaloon ki mu seen nii war na ko gën a rafet luy mot téeméer yoon. Moussa xool catu tànk xale bu jigéen bi ba boppam lépp lu mu ci xool mu gis ko mu gën a rafet leneen li. fi muy xoolee noonu nag ci la déggee benn baat daal di ne minute bi jot na. ci la ko xale bu jigéen bi tàllalee loxo wan ko ginnaaw. kooku bi mu ko wanee ginnaaw tamit mu gën a waaru ndax jekk bi mu jekk. Moussa ne waaw man de musuma woon xalaat que nit mën na mel ni. ci noonu nag la gardien boobu duggaloon ko ci biir ñëwaatee ci moom ne ko léegi pare nga. Moussa ne ko man est-ce que mën naa gis ku yem ki. kooku ne ko yaa ngi ci kër gi tant que génnoo ci kër gi lépp loo bëgg mën nga ko def waaye xamal ne saa yoo demee ba génn ci kër gi ci ginnaaw nga yarangiwaat. Moussa daal di muuñaat ne ko dama bëgg gis ku yem ki. ku yem ki moom bu mu ñëwee ba gis ko foofu da doon lox ba tànkam yi mënatu ko téye ba muy bëgg a saw ji tubayam ndax kooku tamit bi mu ko gisee gën na rafet ku mag ki luy mot 2 fukki yoon te bu mu gisee ku mag ki da doon defe ne ka dara mënu ko gën a rafet. ci la Moussa newee nag man kat ku ndaw ki nga xam ne dañuy wax kooku 1 million lay nekk kooku de bëgg naa ko gis. ci la laajaatee gardien bi mu ne ko dama bëgg gis ku ndaw ki. foofu mu ngi taxaw ci fenêtre bi mu ngi lox mënatul tee tànkam yi di xaar buntu bi ubbeeku waaye buntu bi mu ubbeekoo ba mu seen xale bu jigéen bi foofu Moussa nee na xamatul fu mu nekk ndekete dafa daanu mu daal di xam. moom daal bi mu yeewoo dafa gis xale bu jigéen bi ak gardien bi daal di koy tiim ñu ngi yore siwo ndox yaramam bi yépp a ngi tooy. ci la ko xale bu jigéen bi muuñee bi kooku muuñee ba mu gis poset yi nekk ci lex yi mu daal di gën a waaruwaat waaye bañ yu weex tàll yu mu seen yu weex ba ñuy tàkk mu seen siiñ bi ñuul kukk. ci la Moussa tiitaatee daal di xamaat foofu fi mu xamalikoo mu gis ka xale bu jigéen bi mu ko tiim kooku jël loxoom daal di koy teg ci boppam waaye loxo bi rafet bi mu rafet ak liis ak nooy bi mu nooy dafa tiitaat foofu ba mu xamaat. bi mu xamalikoo muy ñetteeli yoon bi ci la ko xale bu jigéen bi daal di newee xale bu góor bi bul ma def ni man nit laa ne yow. bi kooku waxee Moussa daal di tiit xolam bi ndax baat bu neex bi mu dégg baat boobu doonoon na dégg ay waykat wala nit ñi nga xam ne dañuy dem di réciter wala di wax waaye baat bu neexee noonu musu ko dégg fenn. baat boobu bi mu ko déggee xolam dafa sedd ba mel ni siwo glace lañ ci sotti. Moussa daal di gën a tiitaat foofu la xamaatee foofu nag bi mu xamalikoo mu daal di gis xale bu jigéen bi daal di toog ci wetam janoog moom. kooku daal di koy ne sëñ bi noo tudd. Moussa bugg ko tontu waaye foofu mu ngi waaru ba làmminam dafa damm mu bëgg a wax mënatul wax. kooku daal di koy ne man Aminata laa tudd. yow noo tudd sëñ bi. fan nga dëkk. man kat doonoon naa fi gis façon nit bu ne waaye nit bu mel ni yow musuma ko gis. xawma lu tax waaye man dama la gis rek nga neexama. bi kooku waxee loolu nag Moussa dafa mel ni dañoo rocc ci xolam bi di ko génnee ci dënnam bi mu gën a tiitaat muy lox foofu mënatul tee tànkam yeeg loxoom yi mu waaru foofu moom mu ngi xool ku jigéen kii rafet ak jekk bu mu jekk ak kooku wax yim koy wax mu gën a tiit. kooku daal di koy ne sëñ bi dara rek laa lay ñaan bul génn ci kër gi tey. ci la xale bu jigéen bi daal di tàllalee loxoom gardien bi daal di ñëw. feebar dama bëgg ngeen bàyyi ko fi ba suba te bëgguma tey kenn ñëw. gardien bi daal di koy ne lépp loo bëgg nay nekk jàmm dinaa wax ñi ci biti nañu xaar ba suba
ñu daldi ñëw su sooba yàlla tey kenn du fi dugg. ci noonu Moussa nee na lañ ko jëlee daldi ko yóbbu ci benn néeg mu nekk néeg bu rafet bu am lal yu nooy, néeg bu ñu décoré da ko amul lu manquéwul ci néeg bi. mu ngi tëdd waaye moom fépp fu mu toog mu ngi gis xale bu jigéen bi, mu ngi koy xalaat ndax rafet bi mu rafet bu nga xam ne dafa jéggi dayoo, munul ko wax ndax rafet boobu musul woon nekk xalaat ka rafet dina yegg foofu. Moussa bu ko xalaatee sax day dem ba deru yaramam sa day taxaw, karawu yaramam yépp taxaw ndax tiit xale bu jigéen bi rek jekk bi mu jekk su ko xalaatee rek day tiit. waaye li ko ci gën a jaaxal kooku lim ko nekk danga ma neex ba yàlla def bés bi jàll. bi bés bi jàllee ci lañu woowee Moussa, biñ ko woowee mu ñëw mu gisaat muy xale bu jigéen bi mu ko gisaatee dafa mel ni ko gën a rafet ka nu mu ko gisee woon. foofu mu tiit xale bu jigéen bi daal di koy ne sëñ bi man de xawma lan moo nekk ci yow waaye man de dama la gis rek bëgg la te man musuma woon xalaat nekk ci sama àdduna dinaa bëgg nit, dama bëgg nga jàppale ma. xawma nag ndax yor nga xaalis ak yoro, même bi fekkee ne ko yoraw xaalis fexeel ba nekk fii ci kër gi man dinaa la dee fayal saa yu ne. ci la Moussa nekkee di forcer ba làmminam bi daal di teggeeku mun a wax ak xale bu jigéen bi. mu ne ko man kay yore naa fi xaalis, yow kay soo ma newoon naa dem ba ci àll bi songu téeméeri gaynde sa dama koy def. yow kay nee na lépp loo bëgg ci sa àdduna rek wax ma ko, li nga bëgg li kay dama la koy defal. ci noonu nag la Moussa nekkee ci kër gi muy fay bés bu ne di gisanteeg xale bu jigéen bi ba yàlla def weer jàll. bi weer jàllee xaalisam bi mu yore woon yépp daal di jeex. ci noonu la ko xale bu jigéen bi daal di newee amul dara loo ci ragal, man yor naa xaalis léegi lan rek la ñuy def, saa yu ñu yeewoo man dama lay jox xaalis yow nga fay ci, soo ci fayee ci ëllëg sa man it xaalis boobu laa lay joxaat nga ciy fay te kenn du ci xam dara. noonu la Moussa nekkee ci kër googu ba mu nekk 3 weer. yàlla def ci diggante bi moom ak xale bu jigéen bi ñu miinante, ñu bëggante ba fu bëggal mën a yem, ñuy dund bu neex. waaye benn bés xale bu jigéen bi benn jaamam num ko doon toppatoowee daal di koy gaañ. mu daal di mer, mu yuuxu kooku daal di mer, daal di dem ba ci papaam daal di koy wax li xale bu jigéen bi di def. mu daal di koy ne sa doom bi de danga newoon bu mu bëggante kenn, fu mu tolli nii am na benn xale bu góor bi nga xam ne def na fi 3 weer, moom mooy jël alalam di ko fayal ndax dafa bëgg kooku. bi mu waxee loolu papa ji fi mu toogee fa la newee bërëb bàyyi fa kurusam jóg jubali néegu xale yu jigéen yi. bi mu ñëwee mu fëggul sa mu daal di ubbi buntu bi, 3 xale yu jigéen yi boobu ñu ngi toog di waxtaan. bi ñu ko séenee ñu gis kanamu papa ji nu mu lëndamee ñu xam ne ka dafa mer. ci nag la ñu laajee papa ji, ñu ne ko papa lu xew mbaa jàmm la. ci la seen papa la leen waxee yéen ñii laay laaj lan moo xew. taaw bi daal di koy ne papa man kay xawma li ngay wax. papa ji ne ko waxuma ak yow. ñaareel bi daal di koy ne papa man de xawma looy wax. mu ne ko waxuma ak yow. ci la ki gën a tuuti nag newee papa dafa mel ni bon man ngay waxal. mu ne ko waaw yow mii laay waxal. xale bu góor bi may dégg mu ngi fii luy mot 3 weer ndekete yow yaay jël sa alal nga koy fayal. ci la xale bu jigéen bi jógee fu mu toogoon mu daw jëm ca papa ji, sëgg ci tànk yi daal di yuuxu ne ko papa baal ma ak, waaye man de bëggeel moo ma dal. papa kii dama ko bëgg, ne woon naa ci sama àdduna du ma mës a sëy, waaye lii papa mënuma ci dara. papa ji bi mu déggee loolu ci la fëlëxee xale bu jigéen bi, rocc ci tànkam yi ci boppam bi daal di koy ne yow di bett nga ma tey. xam nga sa yaay maak moom fi ñu jaar,
ci la ko papa ji nettalee lii nag mu ne ko man bi may nekk xale bu góor dama nekkoon xale bu góor bu jàmbaare boobu sama papa amul sama yaay amuñu bés bu yàlla defee dama doon yeewu dem ci àll bi di rëbbi di uti matt di ko jaay waaye ñoom ñaar musuñu xiif musuñu mar ba yàlla def sama yaay gaañu ma des ak sama papa boobu feebar nee na boobu awma xaalis dama ko doon boot indi ko ci ba ci àll bi teg ko sama wet ma dem rëbbi togg defar matt defar lu ne ndekete foofu am na benn jinne bu ma doon xool ci noonu ndekete moom bëgg na ma waaye yàlla dafa nekkoon jinne bi nga xam ne moo gën a rafet ci jinne yi nekkoon foofu yépp moom façon jinne buñ ne ñëwoon na bëgg ko takk mu daldi bañ muy doomu buur yi doomu boroom xam-xam yi ak doomu boroom alal yi mu ne bëggu ci kenn ndekete moom bés bu ne mu ma doon xool daf ma bëggoon benn bés nag la ma feeñu ak jëmm ju rafet ju mu yore mooy yéen genn wàll jëmmam ngeen jël mu ne xale bu jigéen bi ki ci gën a ndaw yow yaa jël genn wàll jëmmam nee na bés boobu ma feeñoo dama xam bi ma xam ma lekkoo ci la wax ak man mu ne ko daf ma bëgg que dafa bëgg ma takk ko waaye su bëggee ma takk ko dara rek laa koy defar saa yu ñu amee doom bu demee ba nekk ay doom yi jigéen bu ma leen mës a maye su ma leen mayewul duñu mës a màgget ni ñu mel rek la ñuy mel ndax kat ci dareetam la ñuy jël waaye suñu xasee ba sëy dañuy dem man sama dareet bi mooy daw seen yaram su ko defee di ngeen màgget di seen yaram yi dina yàqu seen ween yi dina daanu di ngeen mel ni nit ñi loolu nag la bañoon moo tax mu ne ay doomam bëggul ñu mës a sëy ci la ko papaam daal di newee ey Amina sama Aminata bul ma def ni bul wor sa yaay déglul di ma lay wax Amina daal di xool papaam ne ko ey papa xol du oom koy bés kii sama xol dafa sori lool ci moom loolu dina nekk lu diis ci man ma def ko bi mu waxee loolu ci la papa ji mer daal di koy fëlëx génn néeg bi jubali dem ci biti ci noonu nag ci la Aminata daw jiitu papaam ci biti mu tëdd ci suuf si mu ne ko papa baal ma ak yow de waroo wax ma ciy teg baat te tamit dafa am loo waxante woon ak sama yaay te nekkatul ci àdduna bi li nga wax di léegi d'accord naag ci li nga wax xale bu góor bi dinaa ko bàyyi mu dem même bu fekkee li nga xam ne man sama xol nanguwu ko bu dee loolu nga bëgg dinaa la ko defal ci la ko papa ji yëkkatee teg ko ci dënnam foon ko daal di noyyiwaat ne ko jërëjëf sama doom ci noonu nag la Amina fëgg yaramam fëgg suuf si ci nekk daal di jubali Moussa bi mu demee ba egg ci néeg bi mu daal di fëgg Moussa daal di koy ne egsi bi mu egsee Moussa daal di jaaxle ndax kat moom musul woon ñëw ci néegam mu ne ko Moussa man de dama ñëw tàggatoog yow xamal ni rek que sama mbëggeel ak yow du musa jeex ci àdduna waaye yow tamit duma lay ñaan yàlla rek bul ma fàtte ab lu munta xew ak koo munta takk boo toogee ay ati at soo ma déggul ñëwal nga seet si ma ci la Moussa comprendre lu xew mu jooy Amina tamit jooy mu ne ko li nga wax dëgg la waaye xamal ne man sama xol yow dugg nga ci ba pare kenn mënatu ci dugg loolu boo sa xel na dal Amina man yow laa bëgg mënatuma bëgg beneen jigéen su sooba yàlla maa ngi dem waaye dinaa def lu ne pour ñëwaat gis la ci la Moussa tourné ubbi armoire am jël ay yéreem daal di koy duggal ci saagam Amina daal di jël duggal loxoom ci poosam génne xaalis bu bari
mu ne ko xam naa ne fu mu toll nii yoreetoo dara am lii nga téye ko même bu fekkee danga ci liggéey nga tàmbalee ko. Moussa daal di yëngal bopp bi ne ko déedéet léegi man dama bëgg am jom ndax bi ma juddoo ba tey coono xawma ko ndax mbëggeel bi ma am ci yow dina ma jaral ma dem liggéey bàyyi ma rek ma dem. Moussa noonu nag la tourné daal di xëcc saagam dox ak xol bu metti xol bu jeex ak jaaxle ba génn ci kër gi. bi mu génnee mu xool ndey jooram ndey xool càmmooñam gis nit ñi mu jaaxle mu gis dëkk bi xamatul nu muy def mu ne léegi kay li ci des xanaa génn ci dëkk bi rek jéem a xooli lan laa war a mën a def. ci la Moussa daldi waree ci fasam muy dox luy mot 2 fan ba yàlla def mu eggaat ci beneen dëkk boobu tamit mu nekk dëkk bu màgg. foofu nag yoreetul dara toog na 2 fan lekkul 15 sa yorewu ko ci poosam ba yàlla def mu seen 3 xale yu góor di tabax benn kër di def maçonnerie. mu dem jubali ci ñooñu mu ne leen nit bu bëggee am liggéey bi ngeen di def nan lay def. ñooñu ne ko soo bëggee lii kay amul benn problème patron bi mu ngi ñëw léegi boo bëggee tàmbali léegi nga jàppale ñu suñ ñëwee moom saa yu ñu liggéeyee ba pare bu ñuy wàcc dañuy fay. ci la Moussa nekkee di leen jàppale mu nekk lu metti ci moom muy muñ di muñ ak tàngaay bi ak liggéey bu biis bi waaye su toogee xalaat kii di Amina rek mu fàtte coono bi mu amee woon yépp. mu nekk di liggéey ba yàlla mu def ngoon jot patron bi bu mu ñëwee daal di koy fay xaalis. bi mu ko fayee mu laaj ñooñu man di dama bëgg ab néeg fi ma dëkk. kenn ci ñoom ne ko mën nga ñëw dëkk ak man su ko defee su weer bi deewee man ak yow ñu fayandoo néeg bi. ci la Moussa àndeek kenn ci 3 xale yu góor yi dëkk ak moom. waaye bi bés boobu jàlle Moussa fajar lay yeewu dem uti liggéey def na baana jaay na fëgg jaay na légume def na maçonnerie dem na ba nga xam ne que liggéey bu gën a diis ci liggéey yépp def na ko te guddi ba guddi la doon dellu kër gi. lekk benn yoon la ko doon def ci kër gi ba yàlla def at jàll mu dajale luy mot ab 1 million. xaalisam boobu nag mu dajale amul dara lu mu ci xalaatul bëggeel bi mu bëgg ni bii kii nekk ci xolam di Amina. ci la waree ci fasam mu ne xaritam bi man de damay dem xooli ki nga xam ne moo may taxa nooyi ak dund. kooku daal di koy ne yow liggéey bu metti bi ñu liggéey fii liggéey nga luy mot at nga dajale ab 1 million yow doo xool loo ci war a def nga ubbi ci sa benn boutique jaay légume wala nga xool loo def. mu ne ko déedéet fu mu toll nii man kii moo ma tere na la bu ma ko gisaatee tamit am jom may jom bàyyi ma rek ma dem. ci la Moussa waree waat ci fasam daal di jubali ci dëkk ñoom Amina. mu jubal di daw ba yàlla def 2 fan yi jàll mu egg. waaye bi mu eggee mu daal di jaaxle ndax kat kër gi bu muy njëkk a ñëw dafa gis nit ñi rang koñ ba koñ mu seen ay oto ak ay fas rang mu ñëw gisul kenn ci buntu kër gi te lu ko ci gën a jaaxalaat dafa gis miir bi daanu ba mu gis ay muus ak ay xaj nekk ci kër gi ak salte bu bari mu mel ni que kër gi léegi kenn dëkkaatu ci. Moussa fitam di tëb mu ne ñii de xam naa toxu nañu xam naa dama dem papa ji bëggul ma gisaat Aminata mii nga xam ne moom laa bëgg moo tax ñu toxu. Moussa foofu mu ngi tiit di waaxu di jubale ci kër gi ba yàlla def mu egg ci buntu kër gi. bi mu eggee ci buntu kër gi mu xool ci biir mu gis mu nekk lu tilim mu mel ni kenn dëkku fa garab yi fa nekkoon dee jardin bi fa nekkoon ñu koy toppatoo fleur yépp
dee kër gi mel ni kër bi nga xam ne bàyyi nañ ko téeméeri at. Moussa daal di gën a tiitaat waaye fi muy toog di xalaatee noonu di xool kër gi mu dégg coo ci biir. bi mu déggee coo ci biir mu daal di waaru mu ne kër gi kan moo ciy war a dëkk léegi rek yàlla def benn xale bu góor daal di koy romb. bi mu ko rombee mu ne ko xale bi kër gi dafa am ñu fi dëkk. kooku ne ko aha kay ñett yu xale jigéen ñi ñu ngi fi ak seen papa waaye de li fi xew léegi lekk xale bu jigéen góor bi daal di daw. kooku waxee loolu Moussa gën a tiit mu tiit bay lox mu ne kër gi lan moo fi war a xew léegi ci la waaxoo mu dem jubale ci bâtiment bi xale jigéen di doon nekk. waaye Moussa bi mu doxee ba ubbi buntu bi rek mu dégg ku yuuxu woy Moussa ñëw na xàmme naa tànkam ni muy doxee rek ñaari magu Aminata yi daal di daw ñëw ba ci Moussa rek kott ko jàpp ci dënn ne ko ey Moussa foo nekkoon Moussa foo nekkoon. moom boobu mu ngi tiit xamul lu xew balaa muy gestu rek mu gis papa yi Aminata daal di ñëw rek sëgg ci tànkam yi di jooy ne ko Moussa baal ma ak. Moussa daal di ko yëkkati ne ko déedéet papa man maa la war a balu ak yow sama papa nga te yow yaa jur ki nga xam ne moom moo may tax a nooyi lan moo xew ana Aminata. ci la Aminata tëbee daw ñëw ci Moussa boobu nag mu ngi jeex takk. Moussa bi mu ko gisee daal di tiit mag ñi papa ji ñoom ñépp ñu daal di waaru di xool Aminata. ci la magam bu jigéen bii daal di neewi Moussa gis nga bi nga demee ba mu am 3 fan ci la Aminata daanu daal di feebar. bi mu feebaree amul fu ñu ko yóbbul ci àdduna bi mënuñu fexe ba mu wër lekkatul naanatul nelawatul. sama papa tamit loolu metti ko amul fu mu yónniwul ay nit këroo kër fu àdduna bi yépp ay nit yónni na leen fay leen alal bu takk pour ñu dem wëri la waaye kenn ci ñoom gisu la. moo tax ñun ñi bu ñu xëyoon suba ba guddi wetu Aminata lañ doon toog ñu fexe sax pour mu naan ndox balaa muy dee ndax dafay yeewu mu ne du lekk dara. jóg taxaw sa mënu ko woon tey jii lañ ko gis mu jóg taxaw. ey Moussa baal ñu ak. Moussa daal di leen ne man mii dem ba leen man maa leen war a baalu ak. ci la Moussa dawee jëm ci Aminata daw jëm ci Moussa ñoom ñaar ku ci ne jàpp sa keneen ki ne bu sooba yàlla dootuma la bàyyi. ci la papa ji daal di fëggee ay loxoom ne leen yéen ñaar léegi laa leen di may duma ko yàggal fenn sama alal bi ma yore woon yépp safatuma woon dara képp ku ma fi doon liggéeyal dama ko nee na bàyyi ndax man ma gis sama doom bii nekk ci jàmm sama njaboot bii nekk ci jàmm moo ma gënal lépp lu ma am ci àdduna. yow de Moussa xamal nga ma àdduna. Moussa wax leen ma lan ngeen bëgg ma defal leen ko. ci la ko Moussa newee papa man kay soo ma mayee Aminata defal nga ma lépp ci àdduna waaye dara rek moo ma jaaxal fu mu toll ni ab 1 million laa yor xanaa kay su fekkee yor nga alal nga am loo ñu jàppale ñu ut ci kër ndax kat moom dama ko bëgg teg ci kër gu baax toppatoo ko ni ñu war a toppatoowee jabaru buur. papa ji ne ko loolu du dara lu ñuy boole. papa ji ci saa si la woote ñaari nit ñëw mu ne leen dem leen ci dëkk bi ngeen xool kër gi fi gën a rafet kër gi fi gën a taaru ngeen laaj leen ñaata jaam lañu bëgg ci kër gi ak lan lañu soxla ci kër gi bu ko defee ma jëndal leen kër gi. ci la papaay Aminata jëndalee Aminata ak Moussa benn kër bu rafet mu nekk kër bu gën a rafet ci koñ bi ñu nekk. koñ boobu nag mu nekk koñ bu xumb bi nga xam ne nit ñu bari dañ fa nekk ñoom it ñu dem ci seen kër daal di kontaan di dund bu neex waaye dara rek moo leen manqué woon pour ñu génn ñoom ñaar ñépp dañu doon muuru ndax kat Aminata
taaru bi mu taaru nu mu jéggee dayoo nit ñi ñemewuluñ ko woon xool. Moussa tamit yaramam bi melokaan bi mu amoon bëgguloon nit ñi di ko xool. ci koñ bi nag bi ñu dëkkoon bi ñu toogee ba weer jàll nit ñi tàmbalee di wax seen wax ñuy ne ñaar ñi lu tax dañuy muuru rekk seeni bët rekk lañuy gis lu tax mënuñu xam nan lañu mel lu tax ñuy muur seen yaram yi. ci noonu la benn xale bu jigéen bi nga xam ne dafa sob la newee man di dinaa fexe ba xam ñaar ñii lan lañuy nëbb. ci la jëlee décision bàyyi ba benn fan mu bàyyi ba guddi bi xaaj ba muy nekk ay 3 heures du matin mu daldi ñëw fëgg ci kër Moussa ak Aminata. bi mu fëggee Moussa daldi xool montram mu gis mu nekk 3 heures bu jàll ci guddi mu daldi jaaxle mu ne ko kooku kan la mu ne ko man la sa dëkkandoo man de dama jaaxle boo ma dimbalewul damay dee ndax sama borom kër nekku fi. ci la Moussa jógee ci lalam mu daw ñëw ci buntu kër gi mu ubbi ko bi mu ko ubbee mu ne ko xale bu jigéen bi lan moo xew. fi muy waxee noonu tamit Aminata daldi daw ñëw ne ko soxna si loo soxla waaye xale bu jigéen bi bu mu defee nii ba gis Aminata ni mu mel ci la daanoo mu daldi xam. ñu daldi koy yóbbu hôpital. bi mu demee ba xamali ko mu wax waa koñ bi yépp ndekete ñaar ñii li ñuy nëbbatu xale bu jigéen bii taaru bi mu taaru tànk gisoo leen ko doo leen ko xam. kenn mënu leen nettali taaru bi mu taaru dafa rafet ba mu jéggi dayoo moo tax man bi ma ko gisee ma daldi xam. bi mu waxee loolu ñu tàmbali waa koñ bi xale yi ak mag yi ñu tàmbali di yéeg ci miir yi di leen yërndu ci fenêtre yi bu ñuy dem ñuy topp seen ginnaaw di leen xool. loolu tamit sonal leen loolu. ci la Moussa waxee soxnam sii di Aminata di Amina ñun kat dañoo war a uti fi ñu dëkk fi nga xam ne kenn duñu sonal. ci la ko Aminata newee benn solution rek laa gis dañuy dem ci àll bi ñu daldi fay ut suñu kër ñu ut fa ñu ñuy liggéeyal ñi nga xam ne ñooy dem ci dëkk bi ji ñu ndugal di ñu toggal lépp lu ñu soxla ñu koy indil su ko defee ñu mun a dund ci jàmm. ci noonu nag la Aminata ak Moussa daldi demee ba ci àll bi ñu tabax fa seeni kër bu baax ut fa ñu leen di liggéeyal ñu daldi fay dëkk. ci la Moussa newee nag kii di Samba kii di doomu buur lii moo indi suñu dëkk fii ci àll bi ñun kese ndax kat dañoo ute ak nit ñi. waaye Moussa bi mu waxee ba pare rekk ci la déggee Samba bii di doomu buur daldi yuuxu daldi ñëw sëgg ci tànkam ne ko ay Moussa baal ma ak. Moussa man la Samba sa buur man maay buuru dëkk bi waaye yow de dama lay baalu ak. ci la Moussa newee bërëb jóg xëcc ko yëkkati ko ne ko déet buur bul wax loolu man kay maa la war a baalu ak. man mi nga xam ne yow yaay sama buur man maa la waroon xàmme dama la waroon teral nu ñuy teralee buur te man xam naa ne que musuma la gis te xawma lan laal nga la war a def walla lan nga ma war a def ba may baalu ak. buur bul waxati loolu man mii maa la war a baalu ak. bi Moussa waxee loolu Samba daldi muuñ ne ko ey Moussa soo déggee ma wax la loolu dafa am lu ko waral. ci la nag la ko Samba nettalee li mu ne ko ay at ci ginnaaw sama papa ak sama yaay bi ñuy gën a nekk xale ci la sama papa jëlee nguuru dëkk bi waaye bi muy jiitee dëkk bi mu jiitee ko jiite bu rafet mu nekk buur bu am yërmande buur bu bëgg dëkkam
buur bi nga xam ne dafa yërëm waa dëkkam, buur bu laabiir. ci nag la jëlee décision mu ne dëkk bi dama bëgg kër yépp nduroo, bugguma fi benn baadoola, bugguma kenn di nekk man maa am lii kenn amu ko. ci la newee képp ku juddu ci dëkk bi dinaa ko may kër, waaye kër googu lu mu ndaw ndaw dina am 5 néeg, dina am piscine, dina am ay salle de jeu, dina am jardin, dina am ay garab, dina am lépp li nga xam ne que dinañ ko soxla ci kër. te kër yooyu waa dëkk bi yépp ñoo ko nduroo. ci noonu la defaree kër dëkk bi yépp daal di nduroo. xale bi bés bi nga juddoo ci lañ lay may kër, may la salaire bi nga xam ne 5 nit mën nañ ci dund. ci noonu dëkk bi nekk dëkk bu naat bu ñëpp bëgg dëkk, àdduna bi yépp di ko mbamb. waaye moom baax bi mu baaxoon ak bëgg dëkkam bi mu bëggoon dëkkam, yàlla def dëkk bi di taw muy naat, ñu am or, am pétrole, am lépp lu nga xam ne day naat loo dëkk. suñu dëkk bi amul woon baadoola, amul woon ku fi am lu ko metti, te dem na sax ba am benn koñ bi nga xam ne moom lañ doon tuddee aljanna. koñ boobu 3 nit ñi rek ñoo fa doon dëkk. kër yooyu nag ñoo dàkkoon yeneen kër yi luy mot 10 yoon. kër yooyu ñi nga xam ne dañoo ñàkk seeni cër ñoo ci doon dëkk, walla ñi nga xam ne dañoo juddu amuñu yenn cër yi ñu leen di tuddee les handicapés. képp ku juddu woon mu feebar, walla képp ku nga xam ne feebar daf ko dab, walla képp ki nga xam ne jigéen bu warul la, dañ da doon jël yóbbu la ci koñ boobu. mu nekk kër yu rafet, kër bu ci ne am na luy mot 100 jaam yu nga xam ne dañ lay toppatoo. seen salaire ñoom doonoon na doon ëpp 5 yoon que salaire nitu normal yi lañ doon am. nit bu warul bi nag mooy jigéen ju warul yi, bu ñu xamoon ne que da nga ëmb dañ lay yóbbu ci kër gi, foofu yóbbu teg la fa luy mot 100 jaam di la toppatoo ba yàlla def nga mucc. boo muccee tamit foofu ngay nekk ba sa doom tàmbalee dox nga daal di ñibbi sa kër. te booy ñibbi dina fekk sa doom bi buur bi jox na ko kër ak salaire. ci noonu waa àdduna bi yépp ñeeñu, ñépp bëgg dëkk fii. waaye tamit amoon na ay nit yi nga xam ne baaxuñu, ñu def pexe bu ne pour yàqal sama papa walla pour yàqal waa dëkk bi, muy ñooy nga xam ne ñooy njabarkat yi ak nit yu bon yi. waaye def nañu fexe bu ne mënuñu ci dara, ndax que sama papa dafa nekkoon nit bu baax te bari yërmande. ci noonu nag la benn njabarkat bu bon bi nga xam ne def na pexe bu ne pour lor sama papa ak waa dëkk bi walla nangu dëkk bi, mënu ci dara ndax suñu dëkk lu baax rek lañ ci doon def. waaye nag dara rek moo manqué woon sama papa ak sama yaay, dañoo sëy luy mot 5 at, yàlla mayu leen bant. ci noonu nag sama yaay loolu dafa jàppoon ci xolam, waaye moom it mu nekk nit ku baax. moom ci nit ñi nga xam ne dañoo ñàkk seeni cër yi, am na kenn ki nga xam ne moom moo ci gënoon ñàkk ay cëram. dafa juddu amul loxo, amul tànk, amul ay bët. kooku sama yaay ak baax bi mu baaxoon, moom dafa ne jaam yi bu ko kenn toppatoo, kii man maa koy toppatoo. saa yu sama yaay xëyoon, moom nga xam ne moo doon jabaru buur bi, moo doon dem ba ci kër kooku, mu sangu ko, lekk may ko mu lekk, may ko mu naan, toppatoo ko, waxtaan ak moom, laaj ko lu mu bëgg. bés bu yàlla def sama yaay foofu la doon dem. ndekete njabarkat boobu def na ay recherche sam bu mu gis ne que sama yaay saa yu ne day jóge këram di dem ci kër nit ku ñàkk cëram yooyu.
benn bés mu daldi soppaliku nekkaat nit kooku mu daldi jël nit kooku daldi koy nëpp. bi mu ñëwee mu tëdd ci lal bi, sama yaay bi mu ñëwee moom xamu ci dara, mu daldi koy sang, may ko mu lekk, may ko mu naan, nekk di waxtaan ak moom. fi muy waxtaan ak moom nag ci la ko nit ki newee, ey buur, man de sama xol dafa yàgg sedd ci yow, waaye tey la sama xol gën a sedd ci yow. dara rekk laa xam ne que yow war nga ko bëgg te yéene naa la. bëgg naa gis sa takkandeer, waaye tey ni nga seddalee sama xol, ndox mi ma tegal fii dama bëgg nga naan ci. xam naa ne que ñaan bi ma ci ñaan saa yoo ko naanee yàlla dina la may takkandeer. sama yaay daldi ree ne ko li nga wax de dëgg la, loolu de mu ngi ci sama xel, waaye xam naa ne saa yu jotee yàlla dina ma ko defal. waaye yow xam naa ne bëgg bi ma bëgg boo ma ñaanalee loolu yàlla dina ma ko nangu. ci la sama yaay jëlee ndox mi mu daldi koy naan, ndekete xamul woon ne jabarkat bi moo fa nekk. bi sama yaay naanee ndox mi ba pare nag biiram tàmbalee di metti, ci la jékki-jékki mu dégg nit ki di ree. mu jaaxle ndax kat kooku ree yu sedd yu neex la doon ree. mu dégg kooku di reetaan yu dëgër, mu daldi gëstu, mu gis beneen nit tëdd foofu. sama yaay daldi tiit. ci la ko njabarkat bi ndegewee, déedéet bul daw, diw maa ngi ko tëj ci ginnaaw armoire bi, man la diw maay njabarkat bu gën a mag ci àdduna bi. seen dëkk bi dama ko yàgg bëgg, ndax kat mën naa ne mooy aljanna bu nekk ci àdduna. amul lu ma deful pour nangu seen dëkk bi walla pour am fi pouvoir, waaye mënuma ko, ndax kat yéen lu baax rekk ngeen di def. waaye gis naa ne que yow danga bëggoon am doom, danga bëggoon ëmb, te fu mu toll nii yow danga ëmb te xamoo ci dara. sama yaay daldi yëngal bopp bi ne ko man kay ëmbuma. mu ne ko aha, danga ëmb benn fan la am, man boroom xam-xam la, xam naa ci dara, boo toogee fii ak 3 fan dinga ci xam dara. waaye li ma la jox lii nga naan, sa doom bi saa yu juddoo dina am lu nekk ci moom, te loolu man rekk maa ko mën a faj. bu boobaa nag dinaa leen wax lan laa soxla. kooku daldi reetaan, daldi génn kër gi dem yoon. sama yaay foofu mu tiit bay lox, muy jooy, waaye mu yàlla def mu nekk nit ku baax. ci la xalaatee mu ne man lu baax rekk laay def, xam naa ne yàlla duma fay lu bon, te tamit sama boroom kër tamit saa yu ne damay wax lépp lu nga xam ne du dëgg du mujj. su sooba yàlla kii xam naa ne duma mënal dara. ci la sama yaay demee, bi mu demee ba 3 fan yi jàll mu dëggal li kooku wax, mu xam ne nekk dafa ëmb. ci la sama yaay nag ëmbee, mu ëmb ma man mii di Samba, ba yàlla def mu daldi mucc. bi mu muccoo li mu njëkk a def, mu xool ma, waaye mu gis ne que benn cër manquéwul ci man. ma nekk xale comme xale yépp. biñ ma sangee nag ba defar ma, ñu daldi may jox sama yaay pour ma nàmp ko, ci laa tàmbalee di yuuxu. sama yaay def lu ne pour sexal ma weenam, waaye mënul fexe ba ma sex weenam bi. ma nekk di yuuxu mu tiit. ñu woo même jigéen ñi nga xam ne que dañoo amoon doom ci dëkk bi yépp, ñu xool nax lañ may naxee, waaye luy mot bés ma nekk di ko jooy, kenn mënul fexe ba nax ma. ci nag bi demee nag ba guddi jot, maa ngi nekk di yuuxu, amul nu ñu deful. ci lañu jékki-jékkee ñu gis benn nit daldi ñëw. kooku bi mu ñëwee, sama yaay bi mu ko gisee mu daldi koy xàmmee. mu ne ko, buur, man la, defe naa ne xàmme nga ma. waxoon naa la ko sa doom bii dina am lu ko dal. li ko dal nii nag mooy yow li nga naanoon, ndax dafa am lu ma ci defoon. gis nga lu tax muy yuuxu,
yaramam bi dafay mel ni que dañuy jël xal di ko sotti ab mettit bu jéggi dayoo la nekkee ni te lii man rek maa ci mën dara. bi mu waxee loolu sama papa ak sama yaay ne ko lan moo ci pexe mu ne leen man de xam naa li koy faj waaye bu ma leen ko joxee bés boo leen demee ba génn àdduna muy papaam bii man maay wuutu dëkk bi te bu boobaa lu ma neex laay def. loolu rek mooy condition bi boo leen nangoo nag baax na boo leen nanguwul ma dem sama yoon waaye xam leen ne seen doom bii dara mënu ko faj. ci nag la ko sama papa waxee bu dee loolu rek amul benn problème ñun ñu gis suñu doom ci jàmm moo ñu gënal lépp lu ñu am ci àdduna. ci nag la jëlee benn coquillage mu def ci benn buum takk ko ci sama tànk waaye mu ne sama yaay ak sama papa coquillage bii toog na luy mot 4 fukki at mooy def li nga xam ne ci la ko def ci biir te mënatu ko defaat parce que lii xam-xam bi mu ci def du benn fan du ñaari fan dina jël 4 fukki at te moom li ko desee dund ci àdduna motatut loolu benn rek la mën a doon saa yu ma ko ñàkkee walla bu réeree mooy ka man métit bi ma amoon day ñëwaat te bu ñëwee day gën a foor ni mu meloon bu njëkk ba. ci la ko sama yaay ak sama papa newee bu dee loolu rek dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba coquillage boobu duma ko ñàkk. ci noonu nag lañ ma takkalee coquillage boobu ci sama tànk. sama papa ak sama yaay nag doon def ba nga xam ne que kenn du ko gis ba nga xam ne tamit que man duma ko war a réeral. ci laa màggee ba may am 10 at ak 7. bu ma ñëwoon ma laaj sama papa ak sama yaay lu tax ñu takkal ma lii dañ may ne bu ma leen laaj dara waaye naa fexe ba bu ma def lu bon bu ma def kenn lu bon su ma ko defee rek dinaa gis que lu baax rek lay am. ci noonu man nag bi ma nekkee xale bu góor bu ma doon ànd ak samay xarit ndax kat man doomu buur laa woon waaye suñu dëkk bi comme ni ma la ko waxee sama papa moom da doon dund comme nitu normal yi. suñu kër gi ak kër yi ci dëkk yi ñoo nduroo woon këru ministre yi ak kër yi ci dëkk yi ñoo nduroo woon soo fàttali ko waxoon naa la rek kër yu luxe yi ak yu gën a rafet yi ñi ñàkk seeni cër ñi feebar ñi ak ñi nga xam ne ñooy jigéen ñu warul yi ñoo ci doon dëkk. te nit tamit bu amoon naqar ci dëkk bi waa dëkk bi yépp ñooy koy bokk ak moom. nit bu demoon ba ñàkk nit ci këram dinañ toog 2 at waa dëkk bi di sol ay yére yi nga xam ne photo nit kooku lañ ko ciy def. saa yu ñu xëyee ñoom ñëpp dinañ fexe ba ñëw foofu defal la di waxtaan ak yow ba 2 at jàll ba nga fàtte lépp. moo tax mën naa ne suñu dëkk bi moom naqar amu fa woon. man tamit xale yu góoru koñ ñi ñoom ñëpp laa miinante woon. am na ñoo xam ne sax xamuñu ne woon ne que man maay doomu buur bi. guddi bu jotoon dañu doon toog di ataaya di waxtaan dañu doon dem di sport yi di def lu ne. waaye man dama amoon benn xarit bi nga xam ne moom la ñuy tuddee ëmma maak moom depuis ñu nekk xale ay confident lañu woon. moom fu ñu toll ñun ñaar ñoo doon ànd bu ñuy football yi ñoo doon ànd bu ñuy def sport ñoo doon ànd di defi lu ne foo ñu gis ñun ñaar ñoo doon nekk. dañoo jëloon décision ci semaine bi 4 yoon dañuy dem dawi ji. bu ñu doon dawi nag ay ngoon lañ doon jóge suñu kër. benn bés nag ni ma toogee suñu kër ci ndëggu jàlloor ëmma daal di ñëw ci man mu ne ma Samba nañu dem dawi ji. ma ne ko waa ëmma yow moom xanaa dangay nax ñun ngoon lañu waroon dem lu tax nga may ne nañu dawi ji léegi. mu ne ma déedéet tey dafa am fu ma war a dem te bugguma perte rendez-vous bi. ma daal di reetaan
ma ne ko waaw ëmma yow léegi danga may nëbb léegi dangay am rendez-vous léegi doo ma ko wax xanaa danga am koo gis ku bees danga am ku yëngal sa bopp bi danga am benn jigéen boo gis boo ma bëgg a nëbb ma nekk di tooñanteeg moom ci laa demee ma sol sama yére ñu daal di ànd dem ci àll bi dawi ji dañ doon wër àll bi luy ma 2 à 3 fois ba nga xam ne dina nekk ay 2 heures muy 2 waxtu nu ñu doon dawee noonu ci àll bi di daw ñu dem ba benn waxtu ëmma daal di duggal loxoom ci poosam mu daal di génnee benn pom am pom bi maa la ko may ma ne ko ëmma yow kañ nga doon sport di daw di lekk mu ne ma noo pom bi dañ ma wax ne ka dafa mel ni ay vitamine moo ci nekk gis nga tey ni may dawee ni yow yaa ma doon jiitu waaye tey gis nga ne que maa lay jiitu bi mu waxee loolu ma daal di seetlu ma ne ko wax nga dëgg parce que man toujours yow yaa ma doon retardé gis naa ne que tey danga ànd ak énergie ci la daal di reetaanee mu ne ma am mosal lii nga daal di xool man ci laa këfee pom bi ma daal di xàmp pom bi ma daal di koy lekk man nag bi ma demee ba warax li ma lekkoon foofu yëgatuma fu ma nekk ndekete foofu man daanu na ndekete ëmma moomu du woon ëmma jabarkat bi moo soppalikuwaat nekkaat jëmma xam na ne noonu rek la mënoon def ndax jàpp ma ndax sama yaay ak sama papa dañ ma newoon naa moytu bu baax surtout li nga xam ne mooy xale yu jigéen yi wala nit ñi ma xamul ci la soppalikoo nag mu nekk nit bi ma xam ndekete bi ma xamee moom jël na coquillage biñ ma takkaloon mu daal di koy tekki mu daal di dawu dem yoonam ci noonu ndekete man daanu naa métit bi nag tàmbali ma nekk di yuuxu ay nit ñu doon romb ñu dégg sama yuuxu ñu ñëw wallu si ma ci lañ ma yëkkatee daal ma indi sama kër biñ ma indee kër ga sama yaay bi mu ma séenee mook sama papa ñu daal di xoolante ñu xam lu xew ci la sama yaay dawee mu jëm ci sama tànk bi yëkkati sama tubéy bi mu gis ne que coquillage bi nekkatul sama tànk man boobu maa ngi yuuxu ma jàpp sama bopp bi dafa mel ni que dañuy jël siwa ndox wala jël xal di ma ko dugal di ma teg ci sama yaram bi métit bu jéggi dayoo day jóge ci sama bopp bii di dem ba ci sama tànk foofu dara rek laa doon gis ñëw xaru dugg ci teen wala jël bal téere ko ci sama bopp maa ngi yuuxu di yuuxu waaye yàlla li muy def ndekete jabarkat bi mu demee ba jël coquillage bi dafa bëggoon ñëw santaas sama papa ni mu doon dawee ak yàkkamti ndekete moom it coquillage bi wadd na ñun nag suñu dëkk bi dëkk bu organisé la sama papa moom dëkk bi chaque 30 minutes dañuy nekk di ko bale ndekete moom bi mu ñàkkee coquillage bi ñi doon bale dëkk bi ñëw nañu bale yóbbaale affaire bi mu demee ba jublu suñu kër di bëgg a ñëw di dugg di santaas sama papa ak sama yaay mu duggal loxoom ci poosam mu gis ne que ndekete coquillage bi réere na ko ci la delloo ba fi ñu nekkoon mu gis ne nekku fa mu dem dugg def xalwa xool mu gis ne que coquillage bi ci ndox la nekk ci la ñëwee nag mu wax sama papa ak sama yaay moom moo jël coquillage bi dina ko jëli waaye su ko jëli ci léegi mënatul xaar ndax kat gis na sama papa dese na ko ay at yu bari te bu jëlee buur bi moom 5 at rek la ciy def loolu dafa tuuti mënatul xaar man mii lu mu bëgg mu joxaat ma coquillage yi ma nekk ci jàmm waaye sama papa ci saasi yi dafa war a tekki ndombu tànkam daal di koy jox mbuuru dëkk bi dafa ne woon kat day xaar ba sama papa dee waaye mënatul xaar bi mu waxee loolu sama papa ne ko loolu amul benn problème moom kay na fexe rek ba indiwaat coquillage bi su ko indiwaatee lépp lu mu bëgg dina ko ko defal ci la jabarkat bi nag toppee coquillage bi di xool ndekete ba yàlla def mu xam ne que yow ci sa boutique bi la nekk ndax moom boroom xam-xam la woon bi mu ñëwee nag ba indiwaat coquillage bi mu daal di ma koy takkal foofu dafa mel ni ñu jëloon
téeméeri paaka jàmm ko di ko buddi par benn benn ma daal di noyyiwaat nekkaat ci jàmm ak salaam ndax toogoon naa 3 fan lekku dund bi ma doon dund boobu dee sa moomu ko gënal bi ma ko dindilee ba sama yaay ak sama papa gis que maa ngi muuñ ñu daal di kontaan sama papa ci saasi la jëlee couronne bi mu yori woon mu daal di koy teg ci suuf mu daal di jël étoile bii nekk ci pochette bii wat doon fii mu daal di koy jox jabarkat bi nag kontaan bi mu kontaanoon ndekete moom dafa amee woon crise cardiaque mu daal di reetaan ni mu doon reetaanee yàlla def fa la daanu mu daal di dee bi mu deewee sama papa daal di tiit ñëpp daal di tiit ci la sama papa newee man de tekki woon naa sama ndombu tànk ba pare bon Samba am nga fukki at ak juróom-ñett yow laa koy takkal moo tax sama papa takkal ma ndombu tànk bi léegi may buuru dëkk bi nit ñi sax xamuñu que man jël naa nguuru dëkk bi lii moo ko waral ey Moussa yow yaa ma sauvé ndax kat njabarkat bi ci boppam dafa ne coquillage bi dafa naroon réer ndax kat mbalit boobu buñ ko jëlee ci géej bi lañ ko doon sànni waaye kooku dafa ne bi mu demee ba koy sànni mu gis ne que am na benn boîte bi nga xam ne dañ ci bind sa tur ndekete ñoom biñ lay livrer sa marchandise ci bés bu njëkk ba dafa am lu ñu fàtte woon foofu kooku nag nee na ak yàkkamte bu mu yàkkamte woon ni mu jëlee boîte bi di la ko jox ndekete am na benn mbuusu mbalit bu àndaloon ak moom ndekete coquillage boobu mu ngi ci woon ci la ñu ñëwee ñu livré la ko Moussa ne ko wax nga dëgg man maa ngi fàttaliku benn bés dañ ma livré benn ay dàll la woon yi nga xam ne que dama ko waroon jaay ma gisaale mbalit nekk ci man nag mu daal di may jaaxal man jël naa mbalit bi sama sànni ko bi ma gisee coquillage bi nag ci laa ko tegee sama kaw couloir mu ne ko yow mi yaa ma sauvé ndax kat jabarkat bi dafa ne loolu nit ku baax ku laabiir ku musul def lu bon rek moo ma mënoon sauvé moo tax ma baalu la ak bi Samba nettalee lii nag Moussa ba mu paree Moussa fi mu toogoon fii dafa mel ni am na lu ñu tegoon ci boppam bi ñu daal di koy teggi mu daal di ne xool yaramam bi mu gis ne que yaramam bi nekkaat na yaram bu ñuul yaramam uul bi daal di na deñ ndekete moom kat tiit bu mu tiitoon ba dareetam bi yéeg li ko Samba nettali nii ba kumpa bi dañ ci moom léegi tiitaange bi dañ na mu amaat der bi ñëpp am léegi ci la Samba dawee ñëw ci Moussa tamit daw jëm ci moom ñoom ñaar ku ci ne jàpp keneen kii Moussa daal di koy ne waaye sama buur li nga wax yépp jaru taxul woon nekk nga may baalu ak man nii maa lay baalu ak ndax kat li ma doon yëg ci sama yaram bi yow de yaa ma ko dindil te tamit yow yaa tax ba ma xamanteeg sama jabar ji nga xam ne àdduna bu ne nit ku ne bëgg na mu nekk sa wet ay sama buur lii kay amul dara loo ciy baalu ak Samba daal di koy ne xamal ni fu mu toll nii àll bii dootoo leen fi dëkkati man ak yow ba ci pale bi te yow yaay nekkaat sama ministre yaay nekkaat sama conseiller ci noonu nag la Samba Moussa ak jabaram ak premier ministre bi ak seeni jaam lañu àndee ca pale ba ñu daldi dem Moussa daldi nekkaat conseiller bu mag buur bi mu nekkaat fa nit bu ñu ràññee nit bu ñu bëgg bi ay weer jàllee moom ak soxnaam si ñu daldi am doom bu jigéen ci nag la soxnaam si daldi soppeekoo nekkaat comme jigéen ñépp mel waaye mu nekkaat jigéen tamit bu rafet bu jekk waaye nekkatul ku nga xam ne dafa rafet ba mu jéggi dayoo ñu nekk fa nag ñu dund bu neex ñu dund ba am ay sët caabi tàbbi na aljanna ku ko njëkk foon yàlla na nga dem aljanna